salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu bu baax a baax yéen ñi safoo di suivre site internet bi di Pemar Actu tey nag ñu defoon benn doxantu seeti borom ndigal borom ngërëm di sëñ Modou Sarr bu sëriñ Ousmane Ndiaye Noreyni nekk taalibe si sëñ Ousmane Ndiaye Noreyni sëñ Ousmane Ndiaye boobu jëlee si sëriñam ak si baayam nekk sëriñ Mansour Ndiaye bu sanc Aliou Ndiaye tur boobu ko dégg moo sax Sénégal mais au niveau international sax dañ koy wër si bu baax a baax tey benn si taalibeem lañ seet yoon tey mu nekk sëñ Modou Sarr mu nekk koo xamante ni day yëngut si lu bëree bëri yaakaar naa ne si waxtaan buñ xuusee si waxtaan incha allah rabbi dina indi lu bëree bëri loo xamante ni da si yëngatu si wàllum faj ak yeneen kon sëñ Modou Sarr ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la si yaar mbokk bi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ñu ngi lay nuyu te di la fay nuyoo. macha allah di wax ne tey site internet bi di Pemar Actu moo la seet si yoon tey bëgg a séq ak yow benn waxtaan si lu ngay yëngatu di wax ne tey bi ñu bëggoon am présentation kan mooy sëñ Modou Sarr loolu nga ñuy wax. ok bu ko defee bi nga xamante ni moom nga ñuy laaj question bi nga xam ne boo bëggee xam kan mooy sëñ Modou Sarr bu sëriñ Ousmane Ndiaye borom ndigal borom gërëm kooku yaakaar naa buñ ko waxee ku xam sëñ Ousmane buñ la waxee ki sëñ Modou Sarr doo ko laam-laame ku xam Cheikh Mouhamadul Mansour it biñ la xamee waxee kan mooy sëriñ Ousmane Ndiaye doo ko laam-laame na parce que mbir moo gis rek dafa am fu mu fàqee ko man nag sama mbir mi ngi fàqee ko si Seydina Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mawlaaya Mouhamadul Mansour moom it mbiram fàqee ko ci bàyyam xutbul akbar Mawlaana Cheikh Mouhamadul Mansour fa tabaarakallaahu kon nag yaakaar naa bu ñuy laajte kan mooy sëñ Modou Sarr mooy taalibi sëñ Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mawlaaya Mouhamadul Mansour borom ndigal borom ngërëm dëkk fee ci sanc Aliou Ndiaye waaye tey nag fa tabaarakallaahu yàlla dafa dogal ñu ngi fii ci Kaolack Ndangaan fii mooy suñu makkaan mooy suñu place képp ku ñu soxla ak ku ñuy wër ak ku bëgg jëflante ñun incha allah boo ñu bëggee jot ak foo ñu bëgg a fekk rek Kaolack nga ñuy fekk incha allah waaye suñu cosaan nag Saalum la. sëñ Ousmane Ndiaye de dafa doon koo xam ne ci man dafa rëy ci man lool maanaam su ma koy naataabalee ci misaalam ko man dafa mel ni misaalu Seydina Muhammad si Seydina Aboubacar ak Seydina Ousmane na meloon na Muhammadu Rasulullahi misaalam na meloon nag sa Seydina Omar ay Seydina Aboubacar ay Seydina Xalil ay Seydina Ousmane bun Harfan man Seydina Ousmane Ndiaye noonu la mel ci man maanaam damay faral di wax ne di ko waxaat it comme misaalu si Ahmada Tidiane si maamam Seydina Muhammad Rasulullahi waaye di ko waxee comme si misaalu mboolem xutbu la laqtaa bi wala yu yàlla yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal ak yu nekkul ci Sénégal seen misaal si Cheikh Ahmadou Tidiane Serif nañ mel man noonu laa mel si Seydina Ousmane ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour mu doon koo xam ne maxtaarul min maxtaari la am tànneef la si biir tànneef fi waaye doon koo xam ne nag yàlla moo ma ko xaasal tax nit ku ne damay faral di wax ne kii def ci yow li tax ñëpp téye la wala ñëpp xam la te ñëpp nangu laa ba xel kooku waroo koo jaaweleeg leneen ci àdduna nag leneen te ku nekk am na ku la jaar fu tax ñëpp téye la te man jaar na ma foo xamante ni ci côté yàlla ak côté rasulullaay kooku tabaarakallaahu manuma ko jaawale ket waaye di nuyu nag sama xarit bi magam ji baax ji Seydina Aliou Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour kooku manuma ko ñàkk a tudd ndax fa tabaarakallaahu li mu def ci man dafa ëpp kooku mooy aminu xal bi man maa ko tuddee aminu xal bi ku nekk ku dégg arab di nga xam lan mooy aminu xal bi kooku dafa am lu mu toll ci man doon na koo xam ni maanaam gisuma yaakaaruma na nit gën na ma ko bëgg daf ma téye daf ma dimbale te daf may sagoo moom mooy taawu Cheikh Mawlaaya Mouhamadul Mansour di mag Seydina Ousmane te sama sëy ko day faral di wax ne ñaari sëriñ la am ci àdduna ñu ne ko kan ak kan mu ne si bàyyam Cheikh Mouhamadul Mansour ak Seydina Aliou à part ñooñu mu ne képp koo xamante ni jox na la loxo rek respect la ak car waaye yaakaaru ci yow dara yaakaaram ci ñaar la ko tënk mi bàyyam ak magam à part ko kum jëflanteel rek yàlla tax waaw kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal di sàkku ci moom ñaan sama mission lenn la mooy ñaan yàlla gi nag du damaa jékki-jékki rek gàddu samay bagage jàng lasara mokkal alxuraan dox ba tas jël kayit toog na damay ñaan yàlla déedéet du loolu dama topp ki jar a topp ngëboon fi ma war a ngëb jàpp si li ma war a jàpp mooy ci nag ba xam li ma bëgg boo déggee ñu naan borom ngërëm borom digal loolu moo war a ñaan yàlla gi man naa wax ne xam-xam bi duut dañ koo jàng rek ñëw toog déedéet
waaw déedéet dañoo topp ki njara topp ngëb ki ñu war a ngëb xànd ki ñu war a xàndat mu duy ñu faju la waar ñu fees tel loolu moo war a tey suñ toogaay fi ci ñaan yàlla damay faral di wax ne képp koo xam ne yaakaar nga ñaan loo ma yàlla ñëw di fi fekk yenn xeetu bagage yi na boo fi fekkul yenn yi nit ñi xam ci ñaan yàlla comme ay lekkat ak ay morso bu xonq ak yooyu ko xonq ak yooyu koo xam ne ci nga ma yaakaar duñ jëflante parce que néew ma ci yooyu sama sëñ xumara bi moo ma doon wax na ma bu fekkee balaa ngaa faj soxla rey téeméeri béy mu ne ma waxuma la leen de soxla yi dana faju de waaye yow de xam naa ne doy na waar de balaa ngaa faj benn soxla ak jàmm da nga rey téeméeri béy tur ay deret rey fukki ganaar rey téeméeri béy rey fukki xar doo ko mën a faj xaajoog caam mun ma loolu lan la mun ma loolu duutul faj soxla balaa ngaa faj rey munu ma yàlla buñ ko defee si yow dafay ne ci yow piir nga xam ne ku jëflante yow bon allahum nangu te man ñi ma róofoot duñ wax yàlla lu mu defut te lañ na ca laa ne ndax lañ ma nàmpatal mooy daw ci man yaakaar naa kon li nga xamante ni moom lay liggéey lépp lu ñaan yàlla loo xamante ni ci côté ñaan yàlla dama koy def lu dul mooy yàlla len daal laa xam ne man ma ko def liggéey nit yàqal nit tàqale nit def lu xaraam man ma ko waaye lu ko mooy te nit soxla ko ci xeetu ñaan yàlla boo dikkee dañ ci jëflante ak lu mën a doon nag insha allahu rabbi te buñ ci jëflante it saxul dana sedd ndax mbir mi teguñ ko ci xaatim yu bëri ak kayit yu bëri ak butéel yu bëri ndigal ak ngërëm lañ ci am te xamul lu xëpp ndigal ak ngërëm ma damay wax ne xamal téeméeri téere xamal téeméeri wëlis xamal téeméeri lu du jeex si côté ñaan yàlla demal fu ne waaye su fekkee ngërëm gi ma xam ak ndigal gi ma xam xamoo ko buñ jëflantee nga féete gannaaw parce que sama mbir bu lépp tegee woon mbay laa xam man damay teg yëpp indi ndigal ak ngërëm te boobu moo nekk loo xamante ni moom la yéenul ci yàlla Muhammad ci allahu maliku jabaar moo taxoon mu gañ a mission bi ñi xam ne rasulullaay ndigal ak ngërëm lañ xam ba tax bi yonent bi demee seen mbir sooxul ba mu fi ñam fi bawoo ni ñam fi bax ba si maamam sëtam bi Cheikh Ahmad Tidiane yi ndigal ak ngërëm a tax mbiram toll fii Cheikh Ahmad Tidiane yi ñi mu formé ndigal ak ngërëm moo waral seen bi toll fii kon daal ba bëggee dégg mbir mi ndigal ak ngërëm mooy lépp ndigal ak ngërëm mooy lépp mooy lépp mooy lépp mooy lépp ku ko xam nag xam nga lépp ku ko manqué nag wax dëgg yàlla man gisuma la fenn loo woote it dana yàqu loo tëgg it dana tas foo yaakaar it doo fa am loolu bëgg bu leen nit ñi bàyyee di ngëbee tey bala suba sama sëriñ may wax naa ne xam na loo xam bu nekkul ci yow nee na nit ñi suur bu ñu leen nax suur bu ñu ko xam ak suur bu ñu laay ba suur bi ma la nax man suur bi nga ko xam suur bu ñu laay ba yaa ngi dégg semaine bi nga leen nax semaine bi ñu ko xam semaine bi ñu laay ba ak weer wi ñu leen nax weer wi ñu ko xam weer wi ñu laay ba wala xat mu ngi leen nax xat muñ ko xam xat muñ laay ba ñett yooyu moo ci ne nee na lu romb ñett yi dëgg la mais ñetti fan ñetti semaine ñetti weer ñetti at nee na xànd bu ko romb ñu naan du dëgg yow ma naan du dëgg yaa du dëgg waaye xaddi moom dëgg la lépp loo xamante ni sëriñ dana ko def te yàlla gërëm ko maa ngi ci lépp loo xamante sëriñ da ngay def te yàlla gërëm ko macha allah maa ngi ci feebar bu la jaaxal dama koy faj ci comme ni nga ko bëgg insha allah ku xamee njàqare ci sa biir boo mën a wax boo mënta wax bu wéetoo ma xam ko danaa wax yàlla mu faj ko li gën a garaaw si sama mbir mooy bu caaxaan faaxee ba ma teg sama dëj dëpp gii bi Seydina Ousmane ak magam ju baax ji baayam kooku moom garab ak téere boo ko yóbboo yàlla neex am na fu ñoo toll ba moom man ma sentir ci li may sentir ci ñoom soo yóbboo téere wala saafara daf ma neex wala ma bañ la koo jox nga jàpp ne yow dama la joxu dara waaye bi ñu wéetoo rek te ma xam lu ma jël ci ñoom su ma la puufoo boo demee saajo faju du feebar du njàqare du natt du leen man bu lépp tegee woon barki Cheikh Amadou Tidiane laa koy waatee ñi mën naa teg mboolem lu xeetu xaatim ak sunguf te jëflante ñoom ci seen ngërmande donc dama xoolu seen maqaam dama xoolu seen wilaaya dama xoolu seen lijaaba dama xoolu seen xabool dama xoolu seen may te it gëmuma ne nit nekk na ci lu xëpp luñ ne gëmuma ne it nit xam na ngërmande ci Allahu goo xamante ni ñoom xamuñu ko man sama sëriñ dama ko xemalewut kan dañu taalibe fu mu toll bu matee taalibe dëgg maqaamu sa ñum toog war na ko teg bët te ban taalibe laa du ma tàllal yaa ngi dégg mag ñu njëkk ñi buñ bàkku seen sëriñ ma bàkku sama sëriñ buñ feeñal seen sëriñ ma feeñal sama sëriñ kon nag ñàkkuma fayda ak fulla toog fii di waxee beneen koo xam ne defut ci man dara waxut ci man dara bi may sotti bi may déem ak bi ma mënut fekkeewut ko
dafa xëy fekk mu neex ba toog di ko tudd déedéet ki may tudd mooy sama Seexu Murabbi Seydina Ousmane ak magam ju baax ji ak baayam ak i njabootam à part ñooñu keneen koo xam ne jëflante naa yow ci lan la cër la ak respect la sama sëriñ waxoon baayam laa koy wax xamul lu du jël wér de te gëmul ko du yàlla teg ci baayam ak fàllu kum ci dolli ab cër la man foofu laa ko teg. macha allah waaw xamul lu du julleeg wér de teg sama ñii nag ku mu ci dolli cër rek la waaye yaakaaruma ci woon leen lu du jaam ak jaam rek fa tabaarakallaa. macha allah Serigne Ousmane Serigne Modou Sarr la bu Serigne Ousmane Ndiaye Noreyni nekk fii nii mën na bàyyi côté Kër Gat numéro am nekk 77. 606 12 67 képp koo xamante ni soxla nga incha allah rabi si li mu wax nii nga dégg ko. mën nga contacter incha allah rabi di ngeen mën a jëflante bu baax a baax. nekk koo xamante ni borom ndigal la borom ngërëm. parce que moom nee na lépp lu mu am ndigal ak ngërëm la. moo ko may dëgg la moo ko may. kon nag parce que damaa ñëw sànq si néeg bi gis naa fi ay quelques vidéos yoo xamante yaa ngi ko teg. bëggoon naa xam nga yëkkati ma benn rek. nga wax ma lan mooy njëriñ bi. ah fa tabaarakallaa butéeli de moom. li gars yi naan dafa tënk lépp. buñ ne abwaabu risque yaakaar naa kenn du ko laaj. abwaabu risque mooy buntu wërsëg. yaakaar naa lépp loo xamante ni ci côté wërsëg la nit dana ko bëgg ci côté xaalis ak tiraanga bu jëm ci doomu aadama ba dimbali doomu aadama butéel bi da koy def ñoo ko tuddee abwaabu risque maanaam mbaw dara daal abwaabu risque daal bi ñu ko waxee képp koo xam ne dégg nga arab xam nga ko waaw mooy buntu wërsëg mbaw dara lépp lu nit di soxla ci côté xaalis di soxla ci wàllum addunaam wala ci mission boo xam ne day liggéey moo xam da ngay liggéey sa affaire dëgër moo xam da ngay jaay affaire bi dëgër moo xam da nga doon commerçant maam daal ak loo mën a ne mu dëgër daal butéel bii nga xam ne mooy abwaabu risque boo ko laalee insha allahu rabbi lépp luy sa buntu wërsëg te tëju woon yàlla dina ko tijji waaw gannaaw loolu nag dafa am beneen bi nga xamante ni mooy sifaa li kulli saxsin ndax ñaar la waaw fa tabaarakallah bismillah na ñëw waaw sifaa li kulli saxsin bii mooy loo xamante lépp lu mu fekk sa yaram dina sifaa li kulli saxsin moom li may wax rek ki dégg arab xam nga ko ku déggul arab boo ko laajte dañ la ko wax sifaa li kulli saxsin saxsi bi ñu ko waxee bawul dara sifaaw mooy loo xamante ni lépp lu fekk sa yaram si ay jafe-jafe natt njàqare da koy dindi te ñaareel ba da lay dindi li nekk sa yaram ba pare xubbi la nag ci côté wërsëg ba tabaarakallaahu lépp loolu laal day yomb. macha allah waaw insha allah maanaam duut loo xamante ni day ñëw dindi feebar ci yow du la jox dara day dindi di la jox maanaam ni mu lay fajee noonu la lay xubbee waaye nag soo paree nag bëgg mu gën a pire da ngay dal di jël abwaabu risque yi buntu wërsëg bu ko defee ni insha allah rabbi lépp loo manqué woon. ci sa côté am-am. ak sa côté mission yàlla mën na la ko yombal insha allah si barke sëñ Ousmane Ndiaye mais taxawal parce que vidéo bi damaa gis. tourné ko damaa gis benn photo wala du photo la. waaw photo la. xam nga kii làqatu def li. ku làqatu def li mën na bëtuwuma si loolu laa bëggoon a ñëw. man na bëtuwuma. mooy Serigne Ousmane Ndiaye Noreyni. ibnu Cheikh Mahmoudou Mansour. Mansour waaw kii mooy sama sayxu murabbi. yëkkati ko bu baax. waaw kii mooy sama wasila. kii moo ma xamal yàlla. kii moo ma xamal rasulullaay. kii moo tax ma ñeme. kii moo tax ragalu ma dara. lu dul mooy yàlla. kii moo tax ragalu ma dara nag. lu dul mooy yàlla mooy yàlla daal ragal naa ko ak tooñ waaye lu dul loolu boo jàppee ne ragal naa ko yaa ngi nax sa bopp. macha allah waaw du leen. kii moo tax ma ñeme. kii moo tax ma ñeme. mi Seydina Ousmane ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour di rakk Seydina Xalin sabaq aminu xalbi wa tabarakallah man ñoo tax ma ñeme. macha allah Seydina Ousmane Seydina Xalin baayam Cheikh Mawlaaya Mouhamadul Mansour xutbul akbar tey si tey maanaam li tax ma gën a ñeme nag pour ngeen xam ko. mooy ki xaayee te xaayee ci li mag ñi daan xaayee te ku ci xaayee moom lépp ñun ñoo xaaye kii baayam dafa xaaye maanaam maqaama bi mu toog dama ko xam muy papam yaa ngi dégg papam maqaama bi mu toog dama ko xam du lu ñu làmbatu ndax taalibe dëgg nee naa la fu sëriñam toog war na koo xam suy tekkee taalibe la waxuma tàllal nag moom fa ngay tàllal rek doo gis dara léegi li am lu la fer nga jàppoon dara la fekk du dara saytaane laay kii rek waaye taalibe fu sëriñam toog da koy xam te man kii di sama sayxu murabbi fi papam toog xam na ko magam di Seydina Aliyu fi papam toog xam na ko waaye man nag di seen taalibe xam naa fi bàyyam toog. macha allah xam nga ñaan yàlla bi ñu ko waxee am na koo xam ne bu déggee ñu ne ñaan yàlla rek xam na lépp. mais dafa am koo xam ne foog dafa bëgg nga farafànceel ko wax. d'accord lu ne looy liggéey. képp koo xam ne da nga am ku la jaaxal muy jigéen goo xam ne da nga ko bëggoon. takk wala nga takk ko mi doon sa soxna bëgg laa woon ginnaaw soo jokkoo ak borom ndigal borom ngërëm incha allah dañ la ci ñaanal yàlla ba nga am lu sedd sa xol. koo xamante ni it bopp bi métti daf laa sonal comme jigéen ñi yaram bi métti dañ laa liggéey dañ la sànni korte da nga doon jëflante ni mu xor la wala da nga am feebar yoo xam ne nekk na sa yaram xamoo nan nga war a mën a def bam faju dem nga fu ne mu të
soo jëflante borom ndigal borom ngërëm bu sëñ Ousmane Ndiaye dañ la ñaanal yàlla lépp lu nekkoon sa yaram mu tegg ko insha allahu rabbi li nga xam ne dañ koy liggéey mais ay ndom ak kaaraange yoo xam ne fa tabarakallahu mu ngi nii moom laa tuddee def lu la neex te dara du xew waaye nag du ma ko jox n'importe qui surtout caawen du ma leen ko jox parce que seen sañ-sañ daa ëpp te bëgguma leen di jox lenn liy tukkal àdduna ñu tukkal àdduna yàlla di ma notel loo xamante ni attunu ma ko waaw bii mooy def lu la neex kaaraange la boo xam ne man mi ko liggéey ñu ngi ma ko takk wax dëgg yàlla su la leeree ne sa mbir dëggul dëgg boo ko takkee mën na laa tëj yàlla xam na ko mais xam nañ fi yeneen xeetu ndomb yoo ay yeneen kaaraange waaye bii nag moom fa tabax dafa bokk ci kaaraange yoo xamante ni duur sax lu ñu werante am nañ fi beneen boo xamante ni it boobu moom fa tabaarakallaa moo gën a yées yëpp mi ndomb bi fukki mbakkan ak ñaar la fukki tëjukaay fukki téere bootal ak ñaar ñu bootal ci béjjën bi fu kaaraange yem ndomb gi nag moom day dox ci lépp mi kaaraange ak xalal baw dara bii moom moo tënk lépp képp koo xam ne soxla nga ko boo jokkoo ñun insha allah dañ la ci gën a leeral la comme ni nga ko bëggee ci kàttanu yàlla ak rasulullah insha allahu rabbi koo xam ne saytaanee ko jàpp dëmm nitu guddi rab jinne dañ koy faj boo wokkoo borom ndigal borom ngërëm daal duñ waxtaanee ak yow ba d'accord boo dikkee insha allahu rabbi lépp loolu taxoon a jóg muy jafe-jafe bu taxoon nga ñëw fi balaa ngaa ñibbi sa xol dana sedd su fekkee it da nga sëri mën ngaa wootu insha allah bu ko defee dañ la tegal mbir mi yépp ci livraison mu yóbbul la ko ba fi nga nekk su ñëwee boo jokkoo ak borom digga borom gërëm di la wax bu nekk nañ ko utiliser yàlla defal de sutura insha allah jox numéro téléphone bi waaw 77 606 12 67 mooy numéro borom ngërëm borom digal bu sëriñ Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mahamadou Mansour képp ko xam ne woo nga ci mën ngay jot ku ci woo doo jot kat bokku ma ñi nga xam da ngay wootu ñu naan la sëñ bi dafa jàpp su ma jàppee daal boo ma wooyee jotama xamal na maa jàpp kenn du la décroché naan la sëñ bi dafa jàpp sama téléphone maa ko moom maa koy wuyu boo message mën ngay jot soo wootee mën ngay jot insha allahu rabbi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi nekkoon sëñ Mour Sarr bi sëriñ Ousmane Ndiaye Noreyni borom ndigal borom ngërëm di wax ne site internet bi di Paiement Actu mu lay gërëm di la sant di la wax ne alhamdulilah jërëjëf ñu nit suñu xol sedd na ñu ngi koy ñaanal yàlla lépp lu mu bëgg yàlla defal ko si maqaamam sama góor ñi macha allah waaw ñii rek laa ko dénk nag seen maqaama daal site internet bi lépp fépp fu mu bëgg a yegg rek yàlla na ko romb si barke Cheikh Mamadou Mansour barke si barke El Hadj Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullah